am na sànq liñ ma laaj ci tubaab mooy l'abbé André Latyr Ndiaye li mu wax noonu dama ko ñaawlu parce que moom dafa wax waxu église loolu wane na ni dégluwul yàkkamti na xëy na déglu na ay presse benn presse bopp xëy na déglu na yenn politicien mu gaawantu wante abbé du gaawantu abbé day dal abbé da nga war a am spiritualité abbé da ngay jëf ak wax pour di rafetal abbé man su ma xeex yëpp man Jésus ak amour ak li mu doon ci diine chrétienne ak li mu doon ci diine l'islam mais c'est l'amour et la particularité la singularité de l'église ak ñuy porter le discours mooy wax ju rafet ja ju sell ja kon moom abbé wax ji mu wax na wax joo xam ni daf ko génnee cadre am moom abbé wax na wax joo xam ni leneen la lu dul c'est différent de premier ministre mu xoon lii premier ministre wax daf ko war a dëggal mooy xale chrétien bi dañ ko war a protéger xale jullit bi dañ ko war a protéger xale jullit boo xam ne du porter voile dañ ko war a protéger moom la waroon wax wante wax ji dafa dëgër trop et puis dafa démesuré par rapport en fait au débat boo xam ne am nañ ko te débat bi dañ ko war a am parce que ci marche nation sénégalaise la bokk dafa am évolution boo xam ni te may jeexalee fenn mooy la tenue est différente du comportement la tenue ce n'est pas le comportement fële nag réewu gaañu tubaab yi ci kaw ñoom dañu dem traumatiser ak loo xam ne ñoom ñoo koy dund foofu ba ils confondent tenue et comportement suñu gisee le voile donc il y a une tenue ñu jàpp ni le comportement mooy après l'explosion d'une bombe donc ñoom seen mbir la foofu mais la tenue nous savons ce que c'est porter un voile porter lu gudd lu et cetera xam nañ lan mooy donc importer wax ju mel noonu ba mu nekk benn phobie boo xam ni phobie gars yi nga koy indi mu lay tiital non waruñu tiital donc jullit yi waruñu tiit chrétien warul tiit c'est une nation boo xam ni qui a une longue tradition nous sommes ensemble kenn du ñu diviser nous sommes ensemble c'est une nation qui est formidable et encore une fois le débat qui a été posé c'était un débat de règlement intérieur c'est pas un débat de chapelle ou d'église ou de mosquée na ko gars yi génne na ko simplement ci proportion yoo xam ne moom la mooy débat wu règlement intérieur un règlement intérieur il est bon il n'est pas bon etc kooku ça se règle même au niveau du ministère. Merci.